assalamu alaykum mbokk internet yi ñing leen di nuyu di leen siar di amaat mbekté bu baaxa baaxa baax di leen jaajeufelat ci top gi ngeen ñuy top di leen wax tay ñi ngi geejju parcel bëgg waxtaan ak soxna yi ak goor yalla yi xol leen ñing gisee geejju bi ndax tay geejju mom tarkalla machallah dafa fess del ci dimanche bi xamou nu mu démé non mais xamna né soxna buñu dëkk tassel wala goor yalla buñu dëkk tassel dal da nañ ko laaj tagala ak nan la ak lan moko fi indi gaay top leen ñu dem Tony, si vous êtes là, vous êtes là. Je suis là. Je suis là. Mamie Djemé. Mamie Djemé, Mais demain, il y a comme une école de l'école. Seigne bi ñing lay nuyu ah ñing lay fay tour bi ak sante bi Mamadou Diallo la Mamadou Diallo lan mo waralon ñew fi tay ci geej bi ah non xaw nga nak be tangon ba ñew fi fexlo touti quoi waaw mais geej bi yaangi ci gis sa bop ci neexay wala waaw baax sa ah lan mo waral neexay bi non geej dafa neex dafa fex am ngelaw bu neex quoi mais sofu ñew ngay san air quoi motax ma ñew bi mais baye na ngi sorale danse bi fi nek nak waaw bu baax rek de lañ ko baye xel ndax geej bi dafa am danse bo xamanteni mom wourul waaw ñu dina ci baye xel bu baax baye len ci xel bu baax ba ando len ak ay xalé non non andou len xalé kon yeen kassa la mais ko andou len xalé mais yeen kasse tamit ngeen soorale ko bu baax ndax geej mom moy lolu te seytane da bari dole waaw dina ci bay xel bu baax inshallah mais yow Mamadou suñ te won 1 million ak sa ak sa ak sa ak sa gel yow ban ngay jël way way 1 million la jël de bay sa gel waaw am nga gel Ah, ma gueule, mais ça m'a mon gueule. Ça m'a mon gueule. Un million la gueule. Wow. Ah, ouais, c'est bon, ouais, c'est bon, un million la gueule d'abord. Tu viens de les tromper, fille, avec le temps avec du wak. Mais à qui tu viens d'homme? Ah, tu viens de pas y aller. Hop na def digi ne boyam dede ñop yamuñ nak ko sa nang ngone kon goor ñop bayam yow goor ñop yamuñ mom ak wal lu tax nga nek jigen ñop bayam ay yow goor ñop yamuñ mais lu tax nga nangou ne jigen ñop bayam ah digen ne boyam ñu ken ken baax ci wax la astaghfirullah so sama ya sabur eh wax la astaghfirullah sunu ya tubal lolu ba pare ñu soko avancer tubal lolu parce que jigen ñop baax astaghfirullah wa jigen ñop baax jigenu aduna ñop baax amul bu bon c'est que da fay am ño xamanteni defa dañuy djum te mu ñak mais jigen bonu waaw nangul ma lolou waaw deug la ma djum deug la waaw nangul ma lolou waaw ñing lay jaajeufal ok merci amal jam soñ ci ñing lay nuyu ñay lay sante tour bi ak sante bi naka la Ami Diallo lan mo waralon ñew fi tay xam nga rek da ngay dog des fois sa xel nek ci geej xam nga rek ya wa gëna xam ak neexay bi ni ah kon geej da neex mais baye ñu koy soral ñu koy soral bu baax mo wax deug fel wa ando ak ay xalé do andana ya xalé mo ba xalé yeeng le xol bu baaxa baax wa ñu leen xol bu baaxa baax geej bi dafa am danse de dafa am danse bu baax sa mo wax deug fel baye xalé yi bu baaxa baax xel wa mais lool dañ tay limité fi ñuy dem wa lo motax ñu leen lañ taxaw ci ñu top ci téfess bi rek té wara baña dem fole ci côté ba ndax dem ci côté bi tamit woru lool nekul lu wor motax yow da ngay faral di ñew geej man wa chaque dimanche yaangi fi chaque dimanche non nekul sa dimanche nak dak man dekk ma fi wor la rek wa dama fi ñewoon ñu tay nañ dem fi da nga jang ba tejj wala dé jangu ñu man mom téer lay def ok nga ñew dimanche pour fexal sa xol wa fexal sama xol may lool wa nonu baxna
yow buñ la yow da nga am copain man wa buñ jëlon sa copain tek sa copain tek 1 million ban ngay jël copain copain bi nang ko japp jappal ki bu baakha baax ndax neena buñ tegon 1 million ak copain bi lañ jël kon copain bi na la téy waxuma téy la no ma téy bu baax kay ak sa jig lay jaajeufal señ bi ñi ngi lay nuyu ma lay fay tour bi ak sante bi antoine mendia antoine ndaka geej bi ak geej mi ni neex rek xam nga rek moy ndol yow tay lan mo wara señ ci ñew geej do xam benza dimanche samay tok weer ni xam nga mo ne xama jaar geej bi xam fi day beut nit ñew xaw xaw bronzé tout des sans comprendre deug la lolu benza da moy neex wa manam ñew geej sangu plané tak souf affaire wop dafa neex dal jaxé bob bi xam nga lolu yep dama gëjë fo fo xalé quoi xam nga deugale tok ci galé bi sax du lol non neexuma lol baaxul fo moy génné fo touti xam nga ah kon yow da nga gëjë fo ba nga nekké xalé wala ba nga nekké dawo fo non da na fo jamais dama gëjë fo ok damay tok légui gëj bi bëng fi ñëw ni yaangi fo si si may fo baaxay lé da ngay fo wé gi mo ñëw tëmb ci ndox bi yu ko raw gaay xaw do xajam ma réta ma tëpp bu ndox bi génn ma mo ñëw fi takk sama bop xam nga kanam lu taxé suuf ni légal génn xam nga moy lool xam nga rek yow sax dimanche dang fi ñew wa sax dimanche dang fi ñew sax fi la andal sel yaay ne fe ne ok mom ngay andal yo ye ye nga tegi wa bëgg nañ ci yow mo ma gëna bëgg sax lan nga bëgg waxat luñ la laaj non ba sama xol fi ba tour xaw ko señ bi ñing lay nuyu wa ñing lay fay tour bi ak sante bi lamine cham la lamine cham lan mo waral won sa ñew geej te wa xam nga rek dañoo jukki ne dañoo tejj école pour top wañu profito ci vacances yi ñew soulager wu tuti xama tamit jang bi dafa xaw metti quoi 9 mois du tiaxan bo ñewé fi fo nga soulager tout jëm faté dara quoi moñ fa indi won lolo waral won ñew fi chaque dimanche da ngay ñew fi wala non man des fois ni rek des fois la fi ñew rek suma amé temps rek mais pas chaque dimanche quoi ok mais école yi ba temps ki bi yeen ngi don jang normal waaw ñoo ñu ngi don jang normal mais dem nañ ba manifestation yi commencé jang bi xawona compliqué touti parce que affaire yi bu commencé ba légui xama lolu mënu and ak jang quoi mo waralon jang mi kew demewul won non quoi mais au fur et à mesure ci ke fin bi mo commencé jang yi normal won bañ def continue composition normal deug la mais ba boko won yow ci élève yi taw jang wala élève yi nga xamanteni dañuy tardé non man duma kiré mais man nekuma je suis pas un bon élève comme nuko gaay di yakare mais duma daw jang tamit waaw ma sha Allah lolou amna solo mais yow yakamte nga école tidji wala yakamte wo école tidji na xaar 3 ans ci kanam mu do ci jaar non dit yow kon yow élève yi taw jang non duma daw jang mais lan mo tax yow yakamte wo école tidji mais lu dama ngay yakam di mais fête dafa neex da nga vacances dafa neex tok mo neex ci vacances France do jang do def dara da ngay tok kenn dula sonol ay dama jangi mais école dafa sof quoi xam nga rek da ngay nek fi chaque jour ñaan la demal jangi dama nak en tant que élève nan école dafa sof lol man tay tit na nak tay tit na jomi na kon yow da nga bañ jang bañu waaw meun nañ mais yow école yow bëgg mu tiji gëna bëgg mu tiji na xaar wax kanam dal instant mom nañu may ñu vacances da nga am copine Non, pas encore. Non, amaguma. Non, amaguma, wax deug, amaguma. Yow bo amone copine. Ñu tek sa copine ak 1 million ban ngay jël? 1 million. Ah, 1 million la jël. Ah, waaw. La ñi ngi lay jaajël. Ah, merci beaucoup. Dina wu mi ñing lay nuyu ma lay fay yaay boy tour bi ak sante bi alpha junior lu waral tay ñew geej bi wa ñew soulager xam nga vacances mom loolu lañ fi am xam nga ñew geej jema fexal suñu xol ak samay rak la andal samay mag fami bi dal ñew fi ni pour fexal suñu xol xam nga vacances dañu mëna am temps pour profito ak yoy non légui du ko nak samedi ak dimanche dañ ci gëna profito xam nga dafa am profito ak gëna profito légui samedi ak dimanche nak lañuy gëna profito deug la amna solo mais and ay xalé nga andal wala waaw ay xalé la andal ak samay mag waaw samay rak ak samay mag la andal mais xalé yi baye ngi len baye xel ci geej bi parce que worul dara bien sûr ndax bañ na ko man duma dugg ci biir man ak samay rak fu ñuy yam fa la yam ak ñom ak luma mën geej duma dugg ci biir ndax dama len di sooralé man mën na dugg ci biir ñu topu ma wala ma genn taxaw ci biir ñom ñu dugg ci biir mo tax ñom fuñu mën ta nek rek fa lay nek ak ñom waaw bu fekke nak man kessama ñew man suba mën na def luma neex lool du doon problème waaw deug la bayil xel xalé yi mom day ci am solo ndax xalé xamul dara ndax xalé day top neexay ndox mi
rek fokk ne mom ñi ngi bax te xamuñu dara ndax temps yele passé gis amna ay xalé yo xamanteni dañ sey gañu yalla na leen yalla yeureum motax chaque jour damay bëgg ñuy baye xalé xel xalé ndax xalé xamul dara do li nga wax mom deug bu wër la xalé momin la xalé xamul dara waaw ñun buñu leen samul kenn du leen sam suñu borom mo ñuy sam ñun ñep mais amna mën na ni xalé suñu borom suñu la koy jaaral ñun mag ñi ño leen di sam yalla mo ñuy ar ñun ñep mais suñu rakatam ñun ño leen di ar yalla moko jaaral suñuy loxo lol ken mënu ci dara du mindeef moko dogal suñu borom moko dogal kon ñun buñu leen samul kenen du leen sam te du nitu mbédé tam moy rombu sa rak wala akum mënta doon sa dérèt nitu mbédé du ko rombu ne kama sam lolou mënta nek yow ya xam li ne ci mom xam no wara doxale ak mom aduna bi lol fofu fimu toll ni jamono ji ni bo samul sa dérèt ken du loko samal lolou lañ fi am deug la amna solo mais yow yakamte nga école ti ñu la yakamte woko bon malheureusement je suis pas élève j'ai arrêté les bancs depuis non machallah lolou amna solo mais yow tay buñ téggu won 1 million ak sa gel ban ngay jël bon 1 million ak sama gel asse question bobu nonou man japp na ni boma né 1 million ak sama gel lolou dafa xaw question bobu dafa suma ci tonto sax waxu xaliss da fay melni comme man duma nit deug la ndax man duma jël sama morom nit diko tekkale xaliss même budul tayji sama gel même sama non la sama non bu ngi tegon ak 1 milliard duma jël 1 milliard di baye sama non sama non ma gënal 1 milliard xaliss moma gënal nit moma gënal xaliss sama morom nit moma gënal xaliss da xaliss day jeex deg na deg yaay deg tayji ni mën na ni gaay dañuy taxone racisme dafa am xawma ndax da ngeen séran football doone séran football racisme dafa am tayji der bu ñuul la yor suma taxawon legui di football ak européen mëna taxaw di nan nit bu ñuul beek legui di ma xass mais tayji muñ tagon xaliss tek ma buñ tagon xaliss tek ko mom peut-être mom mu def leneen de mais man duma jël xaliss diko baye mom deug la man duma def lolu en tout cas ni dama gënal xaliss bay fall bi ñu tassel mom jafena ndax ñiñ tassel ñepp xaliss lañ tan baye sen gel non mais ñepp nak sauf ben yaay fall biñ tassel mom copain mom la tan baye xaliss ñi ñaar dal xamna ni mom machallah lene dina la ko wax sama copine chaque jour dañuy taxaw buñ duggé ci cadre ay mën nga gëna bëgg ak yoon dama koy né arrêtel ndax lo buñ ci continuer dang may baye té du doon la nga xamantene lu gën la deug la bëgg na la torop mais sama yaay la gënal deug la lool la ko manako bëgg na la torop way sama yaay la gënal ma taxaw jakkalo sama joxo fukki zetem moma gënal fouf ma taxaw jakkalo la jox fukki zetem deug la wa je préfère faire face avec ma copine elle a dire que je t'adore et faire face à ma mère et je lui dis que je t'aime voilà moma gënal fouf mais duma jakkalok sama gel nako yow ya ma gënal li wala lé lolou duma ko mësa wax wa peut-être xawma nak li ni fa la jëm ndax day génn ci dëkk bi wala du génn ci dëkk bi filmage bi ngeen def ni mais man bok ak bëpp mu mënta taxaw gel bu ma mënta am ci kaw suuf gel bu ma mënta am ci kaw suuf ha ñaata gel ma yaay la gënal ñaata gel nga ñaata gel nga man bo xolé lan instant yi a peu près ñop dañu a peu près ñaata gel nga japp la war am man xawma sama fils mënuma la jugé mënuma la jugé la la jox man mënuma la jugé kay mënuma jugé non ben la am wa kon soxna si yaag ñi sétane xuma fo ñu sétané mais téel waaji ku baax la ndax jëndé wu la xaaliss señ bi ñi ngi lay jaajeufal bu baax merci dégg nañ content na ci yeen yalla na yalla avancer lo affaire yi jamm xewal rek am len jamm jofaté wa mbokk internet yi li lañ len jëlal non ci geejju parcel bi di len jaajeufal yeen ñepp di amaat mbekté bu baaxa baaxa baax di len jox dig dajé ba benen yoon inshallah ñu len di jaajeufal di len gëreem di len jox dig dajé ba benen yoon inshallah jaa ngeen jëf is the love.